Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle. saa'iril muslimiina amin. Bokk jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jégali mbool nu jégal ci daraja sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo di bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci jëf digleem yi te moytu tereem yi. kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel ndigalul suñu borom lii mu digle woo jullit ñépp ne leen kenn ku nekk ci yéen na bàyyi xel yàlla te xool li muy jëf ngir bu ëllëgee ñu fay ko ko. bokk yi suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquranul karim doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doon wax ak képp ku topp ci moom te wax jooju mu ko waxoon tey jii mooy doon sunu tomb bu waxtaan. yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko wa in tuti akthara man fi l ardi wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yaxrusuun. ci aaya bi suñ borom subhanahu wa taala da ciy wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye di ci wax ak jullit ñépp di leen xamal te di leen fedd lil ne li gën a bari ci nit ñi nekkuñu ci aw yoon nekkuñu ci ak dëgg. lu gën a bari ci nit ñi dañoo jàdd yoon wi seeni pas-pas dafa yàqu seeni diine dafa yàqu. ñu gën a bari ci nit ñi lañuy topp ci njort rekk lañ ko teg ak nag jubloo weddi alquran wala jubloo weddi yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala jubloo weddi seen borom subhanahu wa taala. bokk yi aaya bi ak junj bu leer moo ci nekk ñeel jullit ñépp ci ñu bañ a séen rek mbooloo mu bari nekk ci mbir ñu daal di bëgg jàpp ne loola mooy dëgg loola moo di aw yoon. aaya bi daf ñuy jàngal ne ak dëgg mënee su koo xamee ci mbooloo mu bari mu ca nekk wala mbooloo mu néew mu ca nekk waaye ak dëgg mooy ak dëgg gi yàlla wax ne mooy dëgg doonte ña ca topp ña ca jaar dañoo doon mbooloo mu néew bàgg ci lool. niroo nag li ñu doon waxtaane ajjuma ji weesu te mooy li yàlla waxoon ne lu bon ak lu baax duñu yem mukk doonte lu bon li dafa bari ba yem la. ku settantal alquranul karim ak waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy xadiis yi da nga ca fekk ay aaya yu bari yuy tegtale ne saa su nekk la gën a bari ci nit ñi ca ay caaxaan la ñuy nekk seytaane la ñuy topp dañuy wan ginnaaw ak dëgg. comme noonu ko waxe ci aaya bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah. ñi gën a bari ci nit ñi boo leen toppee dañ lay sànk dañ lay jaddloo dañ lay wanloo ginnaaw yoonu yàlla wii nga xam ne mooy diineem juleer ji. yàlla waxoon na feneen ne wa ma aktharu nnaasi walaw xarasta bi muminin wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko li gën a bari ci nit ñi ak loo xër-xër ci ñu gëm yàlla te di ko topp duñ gëm yàlla te duñ topp yàlla. wax na feneen ne fa aba aktharu nnaasi illa kufura wa laqad sarrafna linnaasi fi hada alqurani min kulli mathal fa aba aktharu nnaasi illa kufura. ñu bari ci nit ñi bañ nañ weddi rek moo leen neex weddi rek la ñuy topp. gis nañ ci alquran muy baamtu lu bari di wax naan walakinna akthara nnaasi waaye li gën a bari ci nit ñi teg ca yu bari. am na fu mu ca tege laa yuminuuna ñi gën a bari ci nit ñi gëmuñu. am na fu mu ca tege ne laa yaalamuun ñi gën a bari ci nit ñi xamuñu. am na fu mu ca tege ne laa yashkuruun li gën a bari ci nit ñi duñu sant. am na fu mu ca tege ne aktharuhum laa yaqiluun ñu gën a bari ci ñoom amuñu xelluwuñ. kuy xool nag ci suñ jamono ji da ngay gis ne ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne ak dëgg manes na koo xame ci
la nit ña gën a jublu te day mbir mi du noonu lu bari ci nit ñi ma ko waxee léegi dañuy roy dañuy topp wala dañuy jaar ci yoon yoo xam ne ña leen ci woo ak di leen ko xàllal seen njortu lañ cay topp wala sax seenu weddi ak seenu bëgg réel nit ñi moo leen cay yóbbu. liy tegtale ne li gën a néew foo li gën a baax foo ko fekk mooy gën a néew mënees na cee jël misaal mu leer ndax dañuy wax ne ñi dëkkee ci àdduna bi ci ay doomu aadama mat nañu juróom-ñaari milliards ci ay bakkani doomu aadama wala juróom-ñetti milliards ak genn wàlla daanaka ci ay bakkani doomu aadama te boo ci dee xayma li ci di ay jullit gëm yàlla te gëm sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm alquran ci 2 milliards lay toll kon nga xam ne ñoo ci gën a néew ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf ndax kon dañuy jàpp ne juróom-benn milliards yooyu nga xam ne ñoo gën a bari ñoo nekk ci ak dëgg déedéet loolu mooy tegtale ne ak dëgg kenn du ko natt ci fu mbooloo mi ëppee wala fu nit ñi gën a bare waaye ak dëgg daal mooy li yàlla wax ne mooy ak dëgg ay caaxaan mooy li yàlla wax ne mooy ay caaxaan lu àdduna yàgg-yàgg loolu moom du ko sopp ko waale mukk moom kon li ñu war ñun ñëpp mooy fexe ba ñu néew ñooñu nga xam ne foo leen fekk ñuy gën a néew ci nit ñi waxtu wu nekk ñun jullit ñu ngi def suñu kem kàttan ba bokk ci ñooñu nga xam ne ñooy ñu néew ñooñu aaya bii li tax suñ borom wax ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko boo toppee ñu bari ci nit ñi danañ la sànk danañ la wedd danañ la jàdduloo aw yoon yàlla bi mu xaraamalee médd dafa am ñoo xam ne dajji sante ak werante moo leen neex ñuy wax ak jullit ñi naa leen waaw yéen nu ngeen di waxe ne da ngeen di jaamu yàlla te li yàlla rayal boppam ngeen ne baaxut li ngeen rayal seen bopp ngeen ne baax na ci kaw wax ji nii booy déglu day mel ne waxi nit lay wax yàlla la ñuy jaamu moom la ñu gëm yàlla moo xaraamal médd ne lu ngeen rendi ak seen loxo ma ngeen ko lekk bu ngeen ci tuddee turu yàlla ñoom nag ñu jël lenn li di wax rek naan lu tax ngeen fekk li yàlla xaraamal ngeen ne li yàlla rayal boppam mooy lu médd ngeen ne baaxut li ngeen rayal seen bopp nag ngeen ne baax na te fekk na boobu ñoom dañoo bàyyi ne yàlla moo santaane moo digle ne na ngeen rendi bu ngeen bëggee lekk dara na ngeen ko rendi te na ngeen ci tudd turu yàlla moom dañ ko teg fee jël nii nag di ko wax ngir bëgg a dàgg sant ak bëgg a xuloo ak bëgg werante waaye bu ñu xoolee adduna tey fi mu toll te ñun ñëpp ñu xam ko mu mel ne adduna sépp ñoo bokk benn pénc mu ñu dëkk mbaa sax benn ëtt bu ñu dëkk nga xam ne lu xew ñëpp a koy gisandoo ñëpp a koy yëgandoo ku mu neex nga jël lu la neex indi ci pénc mi daal di teg bu jamono tollee foofu nag dana baax lool ñu jéem a xàmmee te jéem a ràññee ne lu ngeen mën a dégg ak ña ca nekk lu ñu bari bari li feek mënee su ko natt ci sharia mu tolloog moom na ngeen xam ne loola du ak dëgg waaye ay caaxaan la penc mii ñu bokk muy àdduna si nga xam ne léegi dafa mel ne menn penc wala benn ëtt ñépp xam nañ ne lu neex waay mën na koo indi ci penc mi kenn ku nekk day indi lam gëm mbaa lam bëgg di doxal daal lam bëgg a doxal te day mel ne lu bare bari kenn amul sañ-sañu tere ko moo waral ngay gis ñu bari di wax di génne am na ñuy wax ñoo xam ne la ñuy wax tegewut ci benn pas-pas tegewut ci jenn diine waaye ñoom seen xel ak seen njort la ñu topp ne comme nii ko yàlla waxe wane ne rek loo bëgg a am loo bëgg a def ci àdduna mën nga koo def yow fexeel ba am la nga bëgg a am rek ñoom waxuñ ci benn pas-pas gëmuñu dara waaye dañuy liñ gëm mooy àdduna lañ gëm ku fi nekk dangaa war a am loo fi bëgg a am ak noo ko mën a amee baax na ñooñu nag matuñoo déglu am nañ itam ñuy wax ñoo xam ne dañuy tudde seen bopp ñuy waxal diine waaye fañ war a àgg ci xam-xam bay mën a waxal diine dañ fa àggut moo tax ngay dégg lu bari ñuy jaxase ak di wax loo xam ne amul benn cëslaay ci diine sax fenn ci diine kuy topp xibaar yi ak yi da nga dégg ne jamono yu ci ginnaaw am na ku fi waxoon ci siiratu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ci moom la si ko man de ci moom laa ko njëkk a déggee ci ñu baree bari ci moom lañ ko mës a déggee te
ñu mel noonu dañ fee xaw a bari ñoo xam ne dañuy woote woone dañuy daawa dañuy woote jëme ci lislaam wala dañuy woote jëme ci yàlla waaye la ñu war a xam dëgg-dëgg ba man loolu nag ak guñ ca moo tax léeg-léeg ñuy dugg ci yoo xam ne bokkut ak li ñu waroon a wax léeg-léeg li nga dégg fi nag ku fi andi loo xam ne moom day fooyee diine di fooyee xel yi doomu aadama mooy ñi ngay dégg ñuy wax naan man du may julli ñaari rakk dong laay julli wala médd wala jàpp mbaam xuux masalan dagan na ak yu mel noonu kuy topp xibaar yi da nga gis ne am na ñu ko fi wax jamono yi ñooñu dañuy fooyee diine ab groupe lañ boo xam ne moom fooyee xel yi nit ñi ak fooyee diine rek moo leen tax a jóg kuy topp rek da nga xam ne lii may wax nii boo da nga ko gis bu baax a baax mu am ci ñoo xam ne moom la leen tax a jóg nag dëgg-dëgg mooy yàq diine yàq dañuy jàng diine ba gën koo xam ñi ci ne seen jublu gépp nag mooy fexe ba ku ñu mën a jàdduloo la ci kaw wax ju niru xam-xam bu yàgg a yàgg ca ginnaaw dañ daan dégg ñu ne ñi nga xam ne ay nooni lislaam lañ seen yitte àggoon na ci dañuy jël nit dem jànguloo ko lislaam mu jàng ko ba géeju ci ba gën cee géeju ñi ci nekk mu génn nag dugg ci biir jullit ñi di dagge sant maanaam di waxtaan ak ñoom ci ay mbiri lislaam te lam ciy jublu mooy fexe ba jàddloo leen fexe ba jengloo leen am na bu yàgg a yàgg ku ñu doon wax ne fexe nañ ba bàyyiloo ko julli fexe ba naan loo ko sàngara te dañ koo teg rek ci kaw waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam kon am na ñoo xam ne dañuy jàng lislaam ba xam ko ba gën koo xam te seen jublu gépp mooy yàq lislaam kon nag yu mel noonu bu dee xew baax nañu bàyyi ci xel ñun bu baax te xam ne li ñu ci génne dëgg-dëgg nag mooy fexe jàng li nu war a xam ci lislaam ñu xam ko li nu war a xam ci diine ñu xam ko bu boobaa mooy mën a dëgëral suñu taxawaay mooy mën a tax la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon tere du ñu dal yonent bi dafa waxoon ne ab jullit warut a mel ne aw xob woo xam ne fu ngelaw la jëm rek mu jëm fa ab jullit dafa war a dëgër mel nag ëkk lii tax nga mën a dëgër ba mel nag ëkk lu mën a ñëw bàyyi la fa mooy da ngay xam li nga war a xam ci sa diine xam fi ngay teg sa tànk loo mën a dégg kuy wax ak loo mën a séen aw nit nekk ca ak ñu bari bu fekkee ne wuute naag li nga xam ci sa diine li nga jàngoon te si lislaam nga xam ne ñoom ñoo wàcc yoon woo yow ñu bañ la tey yóbbaale waaye loolu bu amut nit ki mën naa mel ne aw xob fu ngelaw la jëm mu jëm fa mooy day mel ne koo xam ne lu mu dégg nit wax rek mu jàpp ne loolaay dëgg lu mu dégg nit wax mu jàpp ne loola mooy yoon wa wala fi nag nee nañu aw xob ngelaw mën na koo dugal foo xam ne ngelaw la du ko fa génnee te moom du fa mën a génnee boppam loolu nag li muy tekk rek mooy war nañoo def yitte ci jéem a jàng lislaam ba liñ ci war a xam ñu xam ko ba lu adduna mën a andi lu jamono mën a andi fekk na ñun xam nañ li ñu war a xam taxaw nañ ca te kenn duñ mënu caa jële yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla jéggal ci jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk aay Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.